lekk ak naan dafa am ñaari volets yu ci nekk mooy su fekkee ni c'est un produit importé dafay am le prix du départ mooy fa produit bi di jógee dafa am njëg bu fay am njëg googu nag su fekkee ni yow état wala ku mu mën a doon da nga tombeek fa mu jógee mu chéré fa su ñëwee fii lenn rek nga mën a def subvention nga mën a def subvention fiscale nga mën a def parce que tam ñaari nguur yi am nañ différence ci seen façon bu ñu doon liggéeyee ci wàllu dund nguuru Macky Sall doon nañ def subvention fiscale ba pare defaat beneen subvention boo xam ne nii maanaam da ngay ceeb bi daf lay digg 300 francs ñun da lay digg 400 francs ñun la jaay ko 300 francs après dina am lu ñu la dolli mais dolli boobu dafa causer des problèmes sur beaucoup de commerçants ou importateurs bari nañu am ay jafe-jafe ci seen liggéey loolu moo leen ko yóbbee woon maanaam jënde mbir ñaar fukk ñëw ñun la jaay ko fukk ak juróom dinaa la subventionné mais pour nga jot subvention boobu yow est-ce que ak sa ay banque wala ak sa business plan bi nga defoon pour liggéey frais financiers yi mu lay coûter ndax dina ko attan ba tax na bari na importateurs yoo xam ni biñ ci amee problème ba léegi mënuñu war relever ñii itam dañu ñëw indi beneen modèle bu bees modèle bi ñu indi mooy dañuy def des subventions fiscales la ñuy def maanaam ci wàllu taxe su fekkee ni ceeb bi dafa war a fay tant de % ñu ni ñoom il renonce à toutes les taxes ñu calculer yow li nga jënd ceeb bi tegal la ci marge boo xam ne di nga mën a subvenir à tes frais financiers ou à tes bénéfices ndax ceeb dëwlin suukar c'est des produits à des marges réduites maanaam jaaykatu ceeb bi ay 1% lay am ay 2% bu baree xaalis ba bari xaalis 5% de marge lay am c'est faible 5% de marge mooy tu peux investir 1 milliard te doo ci am 500 doo ci am 50 millions loolu produit d'appel la muy ceeb suukar dëwlin du produit boo xam dafa bari xaalis te bariwul bénéfice mais la rotation est rapide jaaykatu ceeb mën na xëy jaay milliard kii jaay électroménager mën na xëy du jaay 20 millions c'est ça la différence donc état bi indi na ay solutions yi mu indi mooy il a renoncé à beaucoup de taxes douanières yii mu renoncé ko yii mu wàññi ko waxtaan ak ñun ci fañ koy jëndee ñu xamal leen ni ba pare ñoom ñu déplacé wu dem ba Inde négocier des prix parce que ceeb bi dafa amoon lu ko doon cheral dafa amoon ay intermédiaires yu nekkoon ci diggante yi nga xam ni ñoom ñoo koy jëlee ci baykatu indien yi yóbbu ko ci seen ay société teg ci ay marge wax ni ñoo am exclusivité pour jaay Sénégal wala pour jaay Côte d'Ivoire wala leneen ak leneen mais suñu état yi def nañ ci ay jéego ak le ministre du commerce déplacé wu ba foofu négocier ba mën a dindi les intermédiaires yi nekkoon ci diggante bi moom moo waral ceeb yombagul fii ñu toll fii ak ñetti weer ci kanam ceeb bi dafay gën a wàññeeku il faut ñun ñu bàyyi ci xel ba képp koo xam ne tey dañ la wax ceeb wàññeeku na tey nga ciy mer ak a yuuxu na nga préparer sa baat xam ne di nga gën a yuuxu ndax ceeb dafay wàññeekuwaat ci jëmmi jamono fii ak ñetti weer ñaari weer dina gën a wàññeeku. ba d'accord mais Aziz comme ni ko Pape Ousmane waxee léegi def nga sorti yow foog naa kuy wax ci ceeb war nga ci mën a wax parce que da ngay jaay nga ne dafa wàññeeku nit ñi commencé la attaquer non seulement fi nga ko waxee ci réseaux sociaux yi mais jéggi na ko ba ci plateau yi ñu def ci ay jàngat lan mooy problème bi ndax ceeb dafa wàññeeku rek dafa nekk délit wala dafa am leneen loo xam ne dafa làqatu ci ginnaaw am na sax ñu dem ba au delà de foofu Pape Ousmane naan dafa bëgg jege Pastef fa dafay buuxlu ak foofu nga ko awee tu fais les yeux doux lan moo am exactement nga leeral ko askanu Sénégal. man li ma jaaxal mooy dama gëm ni les 18 millions de Sénégalais bu benn nit jugee ni leen dund wàññeeku na ñëpp war a tàccu. dund su wàccee ko su wàññi ko wàññeekoo luwul Ousmane Sonko wàññeekoo luwul Ngone Saliou gaajalul Pape Ousmane du man la wàññeeku askanu Sénégal ñoo koy bénéficier man ci li ma doon wax suma domaine d'activité la xam nga Sénégal nag bu dara xewee ñëpp bu football xewee ñëpp coach lañ dëgg la bu làmb amee ñëppi mbër lañ mais jaay ceeb su doon jaaykatu ceeb moo ma tontu wala jaaykatu ceeb moo génn wala koo xam ni denrée alimentaire am na ñoo xam ni ceeb lu dul ñor na xamuñu ko ci waaw ak yàkkal ma joxewuñ dépense gis nga tey plateau yi soo doon wër bari na ñoo xam ne boo leen ne woon saaku ceeb lu muy jar xamuñu ko soo leen ne woon kilo suukar lu muy jar xamuñu ko am na ñoo xam ne yaa yàkkal ma lañ wala papa may ma café ñooñu la ñuy wax maîtriser wuñ waaw du dañuy topp ma riirandoo bi rek dañuy topp te ñun ay opérateurs économiques lañ on parle d'économie moi je suis pas chroniqueur
je ne suis pas journaliste soo ma dugaloon ci wàllu journalisme xaw ma ci dara. soo ma dugaloon ci chronique tam xaw ma ci dara li nga xam ne xam naa ko xam la xew Inde xam li may fay douane xam li xew ci marché bi mun naa wax ci sama métier. te bi ma ko waxee ba léegi commerçant génneegul weddi ma. dañ koy gën a confirmer sax man prix yi ma waxoon am na ñuy jaay lu gën a yomb. kon ñi nga dégg ñu ci yuuxu ñëpp man dama gëm ne ñi ci ëpp bëgguñu Sénégal te ànduñu ak population bi man population bi laay waxal wax leen jéego yi ci état bi def ba tax prix yi gën a yomb te day gën a yomb. ku ci yuuxu tey da nga yuuxuwaat ëllëg parce que day gën a yomb man dama gëm ni képp koo xam ni chroniqueur nga wala chroniqueuse wala toog ci sa plateau télé ba ciy wax leneen man bi may wax j'ai pas parlé d'Anytime, j'ai pas parlé de Gamou, j'ai pas parlé d'autres choses, j'ai parlé du riz et de la consommation du Sénégalais di dund. D'accord. ña cay wax nag il faut les comprendre des fois du ñu am sujet du ñu am dara lu ñu mën a jàpp lu dul effet buzz la ñuy topp bu nit waxee dara ñu reprise defaat ci émission topp ci ay waxam su leen arrangé ñu apprécier su leen arrangé wu ñu critiquer mais man jaaykatu ceeb wala importateur moo ma mën a tontu mais ku toog ci plateau boo xam ne bis bu jot nga wax luñ la yóbboo fële boo mu tontoo tontu du ma la. comme politique la it ci wàll wi am na la daan am na lu jot a am parce que li ñu gis mooy da nga saluer mesures yi nga xam te ne ak effort yi état bi def mu jaral ko ñu dem ba fa nga xam te ne foofu la ñuy ñoralee ceeb bi wax ak ñoom direct dindi lépp luy intermédiaire xëy na mu feeñ ci njëg li loolu mooy xëy na daanu toon am nga magnifier ko ca kaw loolu peut-être dina bokk ci lii tax ñeneen ñi ñoom dañuy politique ñun ay opérateurs économiques lañ concertation bi am avec ce nouveau régime ak les discussions yi am daaw sans leneen daf lay woo laaj la li war a xew ak li war a xew dans 3 mois xamal la fan la marché bi taw li Sénégal lay soxla ndax yéen a ngi ciy bàyyi xel bu njëkk manqué na da nga ko daan dégg mais bu ñu waxalee dégg concertation ak planification moo tax koor gi dégguloo dara lu manqué gul de pomme de terre manqué wul soble manqué wul dëwlin manqué wul ceeb manqué wul dafa gën a yomb mais loolu planification la soo gisee lu baax nit def ko nga apprécier ko Macky Sall toog na fi jël ay décisions sur le riz et autres sama métier la bañ ma ci laajee la ma ca xalaat lu positif wax naa ko la ma ca xalaat lu négatif wax naa ko président Diomaye ak Sonko bi ñuy doog a ñëw demandé ñu nañu wàññi ceeb man toog naa ci plateau ñu leen à l'état actuel amuñu benn marge de manœuvre parce que moment boobu fa muy jógee cher na fa cher boo xam ni même buñ la mayee droit de douane yi prix yi ñu doon séntu duñ ko mën a jaayee ñu xamal leen à l'état actuel lii mënul nekk waaye bu ngeen jëlee lii def lii produit yi ñuy gën a soxla yépp mënoo ko wàññeendoo soo mënta wàññi dëwlin wàññil ceeb soo mënta wàññi ceeb wàññil suukar la daan cher ci suukar bi compenser dëwlin bi la daan cher ci ceeb bi compenser suukar si bu bii wàññeekuwul ba la wàññeeku mais loolu lañ waxtaane ak ñoom ñu trouver solution équilibré bii mën na wàññi nañ ko wàññi bii mënul wàññeeku nañ ko maintenir ba tey ceeb dem ba wàcce boppam. léegi lan la woon démb ak barki démb ak lan lay jar jamono ji te nee nga day gën a wàññeeku mooy ñaata parce que ku mel ni premier ministre annoncé woon na ko barki démb mu jaay ci assemblée nationale. te gëm ci fan yu néew importateur dina mën a jaayee kilo ceeb lu moins 300 francs ci fii ak ay weer kilo ceeb ci importateur bi ko jëlee bitim réew war na mën a dem ba jaayee ko moins de 300 francs xoolal lu jógee 375 di jëm moins de 300 francs ci fii ak ay weer du lu bees nag du luy nekk tey mais cargaison yi ñuy waaj a charge nii mu war a ñëw fii ak weer wala ñaari weer bu ñu xoolee bu baax a baax war na mën a jar moins de 300 francs image yu ñu gis barki Dembo Ndiaye bu mel ne ci port autonome bu Dakar la image yu récent la wala bato baa ngi port gaa ñu da nga tàngal ceeb dañuy jël vidéo yu yàgg génne ko man li gaa yi wax rek laa lay wax man xam nga live TikTok moom amul tàngal ceeb man dama toog dem ni leen bato baa ngi nii waat te bato boobu di ñëw 30 000 tonnes ceeb moo ci nekk 30 000 tonnes ceeb 12 000 francs du 2 000 30 tonnes ceeb c'est plus de 10 milliards moo nekk ci bato bi di wàcc ci port ban port lay wàcc port bi ñu wax ne amul activité lay wàcc waaw gars yi nañu temps yi port bi dafa daanu port boo ne amul activité bato ceeb yaa ngi ñëw waaw conteneeru dëwlin yaa ngi ñëw boo duggee man fii ci CICES maa ngi fay wàcc ay conteneur ci biir foire bi fa laa jógee nii bato ceeb yaa ngi wàcc
ban port moo amul activité soo waxee la réalité ñun da ngay politique bu ñu dañuy wax li ñu gis y a de l'activité au port de Dakar activité nag ki naan amul mooy ki amul activité ki liggéeyul ki daan tëdd muy dox moom bu ko neexee muy activité amul mais ñun saa su ne ñi ngi importer ñi ngi créer emploi ñi ngi créer ay industrie tey nii suba demal avec le gouverneur de Thiès moi j'ai benn rencontre bu ñu war a def ci une industrie bu ñu war a samp Tivaouane on a investi plus de 3,5 milliards à Tivaouane suba la ñuy def visite de site yi commencé nañ les hangars sont à 80% pare na les machines vont rejoindre à Tivaouane bientôt dans 2 mois ñu yegg si au Sénégal pour les jeunes Sénégalais pour les jeunes de la région de Thiès suba lañ fa am rencontre avec le gouverneur le préfet de Tivaouane et le gouverneur de Thiès nga ni activité amul